Asiyaringen ya Seexu Bamba sa ñëw ga Jurbel leeral na Jurbel kawel nga Jurbel ya Seexu Bamba ayaga Tuuba Xaliilu Rabba kasir xububa ya Seexu Bamba seexal nga ay seex may leen lu dul jeex ñu seexal fi seex yaa Seexu Bamba yaay ki jarawe ay mbir ngir yaa wóor sa ngir mi moo leer yaa Seexu Bamba Xaliilul Muxtaar yaa di borom taar sahibul astar ya Seexu Bamba dollil sunu xam weral sunu gëm yokkal sunu am ya Seexu Bamba dollil sunu xam weral sunu gëm yokkal sunu am ya Seexu Bamba dollil sunu xam weral sunu gëm yokkal sunu am yaa Seexu Bamba notal nu zaman dollil sunu man amina amin yaa Seexu Bamba daa bay Maam Sey Njaay fal sa dalluwaay kawena yaay waay Bamba kawel nga Paaleen teral nga Njaayeen leeral muridin yaay lambi Bamba kawel nga Paaleen teral nga Njaayeen leeral muridin yaay lambi Bamba kawel nga Paaleen teral nga Njaayeen leeral muridin